mbokk yi jàngeen jëf ci ànd beeg noonu ñu ñëw ak yéen ci li gën a fes ci ëttu xibaar yi lee des na ko faram-fàccee ne mu gën a yaatoo ba ànd ak dogalu borom bi bismillah xibaar yi ñu door ko ak batalo Joola bi suuxoon atum 2002 ci li nga xam moo di waxi Gàmbi loolee nag indi woon di jàqare ci askan wi yaatu ndax ay bakkani doomu aadama yu bëree bëri desan ci loolu yi nga xam moo di bato boobile lu toll ci maanaam ñaari junni doomu aadama wala lu ko manqué daal dinay des ci biir ndox mi ci atum 2002 boobile ci batalo Joola seen askan wala bokk waajuru ñi loru woy di jooy di dar seeni bopp ba jamono ji ñu koy wax ak yéen li nga xamante ni bii nag mooy at moomu suuxe woon ak léegi buñ ko daal di xayma dina toll ci ñaar fukki at ak ñaar ndax le 26 septembre 2002 la woon ba tey jii ci 26 septembre 2024 di ñaar fukki at ak ñaar sënkam yoo xamante ni bii lii batalo Joola am na ko ci biir ndox moomu lee tey nag nekk anniversaire bi ñu di ko màggal fii ci réew mi di ko di ñaanal way daw lii nga xamante ni bii ñoo bokkoon ci mbir moomu lee ñi nga xamante ni bii ñoo daal di aman li nga xam moo di ay bokk ci ñi lor woon ci batalo Joola boobu la ña ngay woy di la xaar lan mooy tukkee ci li nga xam moo di enquête yooyu ak li nga xam moo di lijjanti boobu la ba noppi nee na daal bu nu sañoon ñu daal di génn li nga xamante ni moo di bato boobu la ci biir ndox mi génn ko indi ko fii ci waaxi Sénégal ndax booba léegi moom bato bi mi ngi ci biir ndox mi ak kenn génnewu ko loolu la askan wi di sàkku li amoon démb ci 2STV diggante ki nga xam moo di Astou Dione journaliste bi dalalan Bara Dolly foofee ca 2STV doon ab waxtaan bu nu seq seen diggante ñoom ñaar waxtaan ba daal dafa mel ni dafa mujj yàqu ndax la ko waral moo di ak joo ci biiri kàddu ndax ki def Astou Dione ci boppam moo doon wax ak Bara ci boppam posé ko question ni ko yow waa Pastef nga loolu yi daal di mel ni lu xaw a tuuse ki nga xamante ne bii moo di nga maame Astou Dione mu ne ko nag jooji wax teg ko ci suuf ay kii la maam ay accusation la ay tuuma la te tuuma yooyu la nekkut loo xamante ne bii dinaa ko nangu ci sama plateau moom Astou Dione loolu la daal di yëgal kii di Bara Dolly Mbacké ni ko nag fii man maa fi dogal maay xool li ma neex moo fi am jooji wax teg ko ci suuf sinon maanaam la voie est libre sport yi ubbil nan la ko mën ngaa daal di jóg ñibbi jamono boobu sax Bara Mbacké Dolly mi ngi daal di bàyyi ko fa Touba Mbacké ndax kii di Astou Dione moo ko daal di invité mu daal di taal otoom def ca gasoil dawal ba agsi fa ca 2STV mu daal di koy humilier complètement noonu lañ ko mën a jàppee ndax nu ko daal di wax ni ko li ma bëgg moo fay am boo ko defut da nga daal di jóg ñibbi noonu la Bara Mbacké Dolly daal di meebe wat li nga xam moo di ay kaakaam daal di bàyyi ko foofu nga xam moo di ca 2STV loolu nag doon mbir moo xamante ne bii ñu bëree bëri ci askan wi ñu ngi koy naqarlu ñu ngi koy ñaawlu ndax jëf la ju ñaaw joo xamante ne bii waree su koo def kilifa waree su koo def sax ab doxandeem bi nga xam mi ngi dox ci mbedd mi waxuma laa nag kilifa gu toll ni Bara Mbacké Dolly nga woowee ko fa toll ni Touba Mbacké mu dawal otoom fayoo ko benn dërëm mu daal di jël xaalisam sol ci gasoil ñëw ngir wuy si la ci sa plateau nga di ko tegal yi kàddu yu ñagas ba di ko wax maanaam mën ngaa jóg ñibbi loolu la askanu bëree bëri di naqarlu moom Astou mi sax mujj na génn daal di posté ci Facebook am di wax ni na ko askan wépp jégal dafa daal di juum te nag jombul jàmm waaye nag mbir moom mi di doon mbir moo xam des na ko daal di mën a faxas rek mu daal di génn ci xelum doomu aadama yi ndax mbir la moo xamante ne bii ci professionnalisme bu toll ni maanaam ki nga xam moo di fama wala bokk Astou di sàggan ba loolu di ko dal ci plateau na fexe ba bu mu ko dalate ci biir ngirug dundam loolu yi mbir la moo xamante ne bi daal jàngal ko démb ci li nga xamante moo di émission boobu nga xamante ne bi amoon na ci diggante Astou moom ak Bara Dolly Mbacké ci jamono boobu ci la ki nga xam moo di faram-fàccee kii di Pape Ngagne Diagne di ko dalal ci ki nga xam moo di nga maame Madiambal Diagne ñu jàmb jëmee ci yeneen mbir yoo xamante ne bokkutoo comme journaliste ndax kii di Pape Ngagne Diagne ña ne ko ndax yow moom da ngay daal di bàyyi journaliste am ci loo jëm mu ni ko maa ngi dëgmal li nga xamante ne bii moo di élection yi législative yi sunu kanam ndax nee na daal li mu bëgg mooy daal di dem ci député yo maanaam dem assemblée nekkal fa li nga xamante ne bii moo di ay naataangoom moom mi nga xamante ne bii moo di Madiambal loolu la daal di jàmb démb foofu ci plateau boobu le nee na nag moom bis bu demee ci li nga xamante ni bii da nga maamee moo di ca assemblée boobu ba nu fal ko fa mu nekk fa dina teg suuf dina tegandi li nga xamante ne moo di métier journaliste ci suuf bàyyi ko këram googee mu bàyyi ko ñenn ñoo xam mën nañ koo gérer mu concentré ci nga xam moo di assemblée boobule fas yéene bokk ca ñaay nas ak noccee ka roofa ko roppi ba nga xamante ne bii lu président teg ten bi andu caw mu mën caa sañ a yey yàbbi jëme ca kàddu moom la ki nga xamoon moo di Madiambal Diagne daal di yey démb yàbbi ci plateau Pape Ngagne Diagne boobu ñu bàyyi Madiambal ak la mu jàmb dem ci li nga xamante ne bii moo di Dakar dem dikk bi nu wax ne daal ñoom ci boppam boo sàgganu tey jile ak suba ji nu dëgmal daw moom dinañ ci daal di limité wu bu baax maanaam wàññi seen ay jéego la ko waral du dara du doon ndox mu bari mi nekk ci biir Ndakaaru ak li ko wër ndax démb du seet lu ngeen ni ak barki démb ndox mu bëree bëri moo daal di wàcc foofee ca Ndakaaru
ba indi ay jafe-jafe ci wàllu dem beeg dikk bi. loolu moo tax moom Dakar dem dikk mi ci boppam nee na dina daal di gaareendi bu dul yëpp it dina am yu taxawandi xaar ndox mi ngees wala ñu def ci ay saafara mu daal di mën a wéyal li nga xam moo di aw yoonam. loolu mbir la moo xamante ne bii jàng nañ ko ci li nga xamante ni moo di taskatu xibaar yi. lii di yoon woowu sax buñ ca daal di wul wàcc dina àgg fi nga xamante ne bii moo di ngaay romb fa dem fi ñuy wax gàtteeñ. ñoom ci boppam waa gàtteeñ démb ñi ngi xamle ni maanaam naqaru dëgg la ñu am ci lii di tali bi nu xolli lu toll ci diirum ñetti at wala ñeent ba noppi bàyyi leen foofu la tali ba ak lii di rang-rang bi suuf si ak lépp di daw di dugg ci seen biir kër yeeg seen li nga xamante ne moo di seen togg ya. nee na yamatun ca waaye nag jigéen ci boppam bu tollee diggante ba war a mucc nee na problème lay doon bu rëy rëy boo xamante ne bii war na bàyyi ko foofee ca gàtteeñ ak la ko wër jëmmeer na Ndaxaar foofee ca li nga xam moo di l'hôpital ya ndax balaa àgg boo sàgganut sax maanaam leneen mën na caa xewlu bokkut ak la nu bëgg ci ki nga xam moo di jarak jekk la mu ëmb. nee na daal loolu yi tax na ñuy dar seen i nopp di yuuxu di wax wàllu ñi nga xamante ni bii ñoo di nga maame El Malick bi ngànk wàllu dem ak dikk mu dimbali ñu ceeg ak ki nga xam moo di ay kilifaam defaral ñu tali boobu leen ndax ñetti at a ngi nii yoo xamante ne bii ña nga ko xolli ba mu yàgg ñu bàyyi leen fa rang-rang ba poussière baa ngay daw di dugg ci seen kër ya. nee na loolu daal moom la ñuy jooy bokk nan ci waa Kajoor gépp di ko jooy. mbokk yi fii la ñuy yemale xibaar yi ba ci kanam ak yeneen bu ànd ak toogalu borom bi jàngeen jëf.